Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Aïssatou Diop Fall gannaaw soxnay président Ousmane Sonko bi ñu génnee def seen déclaration bi nga xam ne ni def nañ ko ñi ëpp ci ñoom mel ni ñu jëfuru di génn di leen njëkk lu mel ni xeme mais kii di Aïssatou Diop Fall kàddu yi nga xam ne ni yëkkati na ko ñun bettuñu ndax ku yàgg seetaan suñuy vidéo am na benn vidéo VAR bi nga xam ne nii amoon na juróomi weer defoon nañ ko ci Aïssatou Diop Fall gannaaw bu muy wax only Sonko ci biir vidéo bi dina leen ko tegal ñu fàttaliku waat bu baax a baax Aïssatou Diop Fall nu mu nekkee manipulatrice nu mu nekkee nit ku naaféq mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ak yaa xam mbay di wooye seen bopp ancien journaliste Pape Alé doit dire je suis un ancien journaliste sitam bee Dakar Matin bee à longueur de journée tagg Sonko la fa nekkee xas Macky Sall loolu xam nga du journaliste nga journaliste ñoo ñuy seetaan yaa ngi de isik la génne ma génne sisti moo ma si jiitu gaa waaye xamul li ma xamul deful journalisme il est militant donc je reviens à ces dames là dañoo toroxal seen jëkkër ci naka toroxal bi weesuwul mooy du ma revenir si li ñëpp wax Sonko fi mujjee def politique moo mujjee am problème ci politique moo mujjee dugg prison te xoolal ñoom bu doon mënal lañu dara seen jëkkër wala ñu conséquente li ñu waroon wax seen jëkkër mooy bàyyi sa grève de la faim Sonko kenn xiifalu moo xiifal boppam te gëmuma xaru bi ndax kuy xaru doo tàggoo. mais suñ ko waxee mu bañ donc amuñu beneen solution bu dul na ko Macky génne dama ne buñ ko waxee mu bañ mooy mënul ñu seen jëkkër dara kon nañ divorcé war nañ noppi waaye ñëw toog naan Macky Sall lële ba xaw ma lan laa jamankaar nga dafa mel ne soi-disant mooy seen mooy kaani xeeñu Sonko te dafa naa ni kaani xeeñu Sonko keneen la feneen la suivez mon regard waaye moom nee na waaw ba président jox ma Sonko ñu faj ko ndax fee dayu ma yow da ngaa mën faj sa yow sa jëkkër ba nëgg li di metti mu am problème lombeer mënuloo ko tus Adji Sarr mais moo ko dampati ko beneen maire bee takk ay lunette nee na kinésithérapeute la. ah kinési la. muy kiné Khady Kébé xanaa dégg ko mu naan sama hôtel lañu dugg ay bagage ak yooyu kiné la jëkkër ja ndigale na fokoj mënoo ko maase ndax yoroo soko yoroo mante yoroo vanille sa jëkkër ji looloo koy daxane mu dem ci Adji Sarr ñii nañu dimbali buñ doon ay jàmbaar ba pare ma dégg naa fekk naan les braves daal fu ñu bravé brave ñu xam nga ku brave Ndeye Penda Tall mu Idrissa Seck brave Viviane Vere Wade kookoo brave Colette Senghor kookoo brave Elisabeth Diouf kookoo brave Marème Faye Sall kookoo brave Gaël Samb mu Khalifa Sall kookoo brave kenn mësu leen gis jooyuñu onkuñu patuñu ndax seen jëkkër dafa dugg ci politique ñu xam luy politique c'est que man mii nga xam duma dara duma rien loolu petit journaliste de merde képp ku ma takk man xam nga ne ci li ma dugg du lu yomb ndax damay wax sama xalaat te lu bari li may wax neexul nit waaye yow nga toog rey lu doomu jàmbur yi dugal leen prison. muy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Aïssatou Diop Fall yëkkati na ko di yàq lu mel ni xeme soxnay président Ousmane Sonko di yàq lu mel ni xeme Pape Alé Niang ak président Ousmane Sonko ndax kàddu yi nga xam ne nii Aïssatou Diop Fall yëkkati na ko ñun bettuñu ndax comme ni ma ko waxee woon ci commencement vidéo bi après dinaa leen tegal benn vidéo bi nga xam ne nii dafay wane carrément kan mooy Aïssatou Diop Fall ndax kàddu yi nga xam ne nii doon na ko yëkkati bu muy liggéey TFM ak kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko jamono ji nga xam ne nii mu ngi woon ci site internet am bëgg ay vues kàddu yi nga xam ne nii tey jii nii yëkkati na ko jamono ji nga xam ne nii tëj nañ président Ousmane Sonko nan lañ dem fàttaliku ji vidéo bi nga xam ne nii defoon naa ko am na 5 mois ci ginnaaw te ñu ñëwaat. Sonko ba mu xewee ba léegi 2013 la xew Sonko ba mu xewee ba léegi kenn mësuma dégg man ma waxal ko lu baax na xamaluma ko lu baax. ba Sonko toogee jàkkaarloog àddina di jaay jërëjëf. nañu faa Sonko xam nga lan lu ñu bokk en commun dañu am ay complexe d'infériorité xaw a ragalaal xaw a tàppale Sonko nga xam ne moo gën a ragal ñëpp. je veux dire c'est très clair mooy Sonko bu mu ñu fatt bu mu ñu fatt na bàyyi du ñu jéem a man du dox suñu xel naan dañ ma comploté dañ ma naan kenn comploté ko.
arrangé si Sonko mooy ñàkk sutura Sonko ak arrogance am mégalomane gi mu doon narcissique éclairé gi mu doon ak surtout le fait que qu'il croit qu'il dise des énormités et qu'il croit que yi muy wax dafa fort day tax mu gën a ngaraaw xoolal UMS lu tax man ma d'accord ak Sonko li mu wax dëgg la UMS ba Sonko taxawee ne 2 mois ngi si ñëw ma dañu xëyee suba automatiquement li ñu waroon def mooy réagir ils ne l'ont pas fait ba ñu defee conférence de presse di wax ay waxu daanu si sareet te ñun wax loo ñu leen beneen bi Fatou beneen bi mooy ñu dem ci invité da nga réglé beneen bi mooy ma bàyyi maax ci beneen bi mooy gis ngeen seetaan kenn ci ñoom mu jox la preuve xol la ñuy waxee xoolal Aïssatou Diop Fall day ñàkk doy xam comme mbaam xuux ko xol bi nga dagg jox leen ko ndox mu naan tegal leen ko galaas ci dënn bi Aïssatou jëlal galaas teg ko sa dënn bi xol bi yëpp dagg na oxo Aïssatou sa yaay sax mënoo koo convaincre. langue ji bëri nit bëri mbooloo ay morom papaam ak morom maamam ñoo fi nekk mu yóbbu leen retraite mu yóbbu leen par force ñu dem di rang IPRES ñoom ñëpp suñu te yor ni seen carte IPRES da ngay rang IPRES Jimbori mii fi ne président Macky Sall mii avant gëmul woon Sonko faalewu ko woon foogoon na ni benn ngelaw la buy jaar loolu ça a été sa deuxième erreur filtre bi xam nga am na ba pare ñaar ñoo jàkkaarloo Macky Sall ak képp ko muntu doon ak uniquement only Sonko ñeneen ñëpp candidat diversion lañu Sonko la mbooloo mi am de Malick Gakou mënu Moussa Waane ba am ko Khalifa Sall ma nga doon doxantu fee ak Barthélémy Dias amul ñaari nit ñeneen ak ñeneen ñi ñett nit amuñu ko kii daa war dañoo sol kii dañoo taxaw xale yi ñëw fayul kenn neexalu kenn gone yi daw ñun ñii ñëpp ñu daw man mi sa démb xale yi fas ñu def ñi jéem fa def direct démb ñëpp daw la ñu dem def ji direct waa loolu te ku deful direct duñ la seetaan ku deful dañoo seetaan léegi nag fu ñu toll nii fi mu ne nii Macky Sall moo Sonko dafa war a xam ne mi ngi doog a combat mi ngi doog a am sens nii moom mu bañ a juum mu bañ a juum mooy lan mooy y'a combat et combat y'a résistance et résistance boo doon xool ñu am carte Pastef matuñu 10 wala 20 wala 30 wala 40 mbooloo moomu yëpp utuñu responsabilité ci parti bi parce que utuñu dara déedéet ñoom dañoo sonn ci Macky Sall Sonko bu comprendre ne ñii moom tey dafa cristalliser espoir bi ñu Macky Sall diggoon moom la Sonko cristalliser. c'est cela espoir boobu nag. c'est cela moom dafa war a jëmbat espoir. ouais c'est ça. ni mu koy jëmbatee mooy di suuxat xale yii ci liy dëgg. liy dëgg mooy ragal yàlla la yàpp yàlla la. benn mooy deret bu mu tuurooti ñu ni ci yëf yi Sonko la. loolu c'est sa responsabilité am devant l'histoire. gis nga loolu ku ñi muy àndal. ku ko ci pousse jañax ko ci ne na fight moo taal combat loolu dañ ko weesu parce que nguur kenn du ko jël ci dareet tuur dareet moo fexe ba jël nguur dañ koy jël ci dëgg ndax moom li ko may lii may ko boppam de yàlla sunu borom la ak tam cuune Macky Sall xam nga cuune Macky Sall mooy lan mooy ba fi may toll nii ba fi ñuy waxee ban ñuy déglu mooy Macky Sall comprendre ba tey ne Sénégalais yi ñoo ko bare ku ne pas dit que ñoo ko baax loolu la comprendre exactement ndax bu ko comprendre woon tey moom dafay am soppeeku ci boppam. ndax. naan njumanoo sant mun a wele. ah ilaha illa astafurlah. day fen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Aïssatou Diop Fall yëkkati woon na ko bi muy nekk TFM ak Aïssatou Diop Fall kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko jamono yi nga xam ne nii mu ngi ci site internet am mu doon nit ki nga xam ne nii moo dàq manipuler ci sénégalais yi manipulatrice bu mag a mag a mag la fenkat bu mag a mag a mag la ndax tey jii nii kooku tey moo jug di xas ay moroomu jigéenam di xas ay moroomu soxnaam di xas ay moroomu yaayam ndax ñooñu am nañ ay doom comme moom nu mu amee doom kon tey yii nii en tant que jigéen ngay toog di xas say moroomu jigéen ndax lan bëgg manipuler sénégalais yi bëgg lu neex site internet yi bëgg am ay vues moo tax tey yii nii ngay nekk di leen xas ndax yow bu yàggul rek comme ni nga ko seetaanee ci vidéo bi yaa doon wax only Sonko képp ki nga xam ne nii
mag nga président Ousmane Sonko wala jiitu nga ko ci politique président Ousmane Sonko bi mu ñëwee daf la yóbbu retraite kon tey jii nii yow yaa nekkaat di yëkkatiwaat kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu ñaaw la comme ni ma ko waxee woon sama vidéo bi lépp li nga doon wax gëmoo ko man nii laa ko gisee woon kon tey boo ñëwee di xas président Ousmane Sonko di xas ay soxnaam man du ma bett ndax xam naa ne yow manipulatrice bu mag a mag nga te li ci kanam nag rawti bët di wax soxna président Ousmane Sonko gàcce ngaalaama ndax am na ci ñenn ci sénégalais yi naan soxna président Ousmane Sonko dañoo waroon génn tenir même discours bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko moom la doon tenir man damay laajte ñooñu est-ce que ay nit lañ ndax soxna yi nga xam ne nii yow seen borom kër mooy politique ñoom seen yoon nekkuñu ci politique ñuy génn di tenir même discours bi nga xam ne nii muy discours président Ousmane Sonko ñii bu ñu génnoon yor même discours bi dañoo waroon tiit ci ñoom dañoo waroon tiit ci président Ousmane Sonko ak njabootam ndax kon nitu fitna yi leen doon woowee kon dañuy am dëgg ci ñoom mais ñii dañoo ñëw andi yar ak dal di ñaan pour lan métti yi nga xam ne nii teg nañ ko seen borom kër injustice yi nga xam ne nii depuis 2021 ba léegi ñu ngi koy teg seen borom kër injustice yi jeex ndax président Ousmane Sonko homme politique la c'est normal muy tenir yenn discours yi mais ñii ay soxnaam lañ c'est normal ñu tenir discours bi nga xam ne nii mooy discours yu jàmm ndax seen yoon nekkul ci politique sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf